góor day am doole. mbokki Sénégal mbokki diaspora du bees amatina ci télévision Futurs Médias en collaboration ak Serigne Fallou Luc Nicolaï combat bi ñëpp di xaar muy le combat royal diggante Modou Lo ak Ama Baldé cey boobu combat mbokk yi ñoom ñaar jàkkaarloo woon nañu Ama Baldé toogee côté bële Modou Lo toogee côté bee bii yoon nag live en direct lay doon ci télévision Futurs Médias Sénégal toj Modou Lo di wax Ama Baldé di ko tontu sécurité bu mat sëkk nag laa wax moom la ñuy def ci boobu la jàkkaarloo samedi ñaar fukki fan ak benn ci weeru octobre bu 22h jotee newoon naa la événement bu mag télé bu mag événement bu mag ak Serigne Fallou Luc Nicolaï mbokk yi jàkkaarloo bi ak direct. mbokki internautes yi ñu suivre sur Kewel Info ak ETDR Média di leen nuyuwaat nag bu baax a baax di nuyu kilifa diine kilifa aada yëpp di nuyu suma sëriñ notre responsable moral bu daatu Moustarchidine wal Moustarchidaty mooy Seydou Mouhamadou Moustapha Sy tey nag ñi ngi école de lutte Balla Gaye gannaaw ba ñu entraîné ba pare ñu seet si nag ñi nga xamante ni tey ñoom ñooy école bi ki nga xamante ni moom mooy Boy Niang 2 ñu gën koo xam ci Maguette Seck gannaaw ba mu amee problème ñu jël ki nga xamante ne moom mooy magam di papaam di lépp muy Lirou Diane mu def nag benn sortie boo xamante ni gis nañ bañ ko defee ba tey àdduna ñëpp seen yaram dafa daw di wax rek jàmm mooy lépp kon yàlla nañu yàlla may jàmm ndax tey même bu école bi sax wootewul woon ñun waroon nañoo ñëw waxtaan ak ñoom ndax ñun ak ñoom ñoo bokk làmb ji ñoo bokk lépp tey nag école bi def benn acte bu rafet ñu woo ma ñu fas yéene waxtaan ci li nga xamante ni mooy ka mu amal problème ñu fas yéene koo ñaan waxtaan ak moom mu bàyyi Maguette Seck mu ñëw rejoindre leen ki nga xamante ni moom mooy Lamine Faye nekk entraîneur bu école de lutte Balla Gaye dañ koy bàyyi nag mu nuyoo après ñu dugg si waxtaan bi Lamine ñu ngi lay nuyu. waaw Fatma Dia maa ngi lay nuyu di nuyu monde entier di nuyu Sénégal di baaluwaat ñëpp ak te naan baal nañ ñëpp ak yàlla suñu borom boor yi jégal ñu fekkee koy déwén yu bari di nuyu mbooloom écurie yi nekk géejawaay gi yëpp rawatina école de lutte Balla Gaye bii nga ñu fekk particulièrement di nuyu mag ba ndaw xale yi ba ci mag ñëpp ñu ngi leen di nuyu duñ bàyyi kenn di nuyu au passage trésorier école de lutte Balla Gaye muy Abdou Tall moo toog ne si ginnaaw xam naa di nga ko jox après micro mu wax sa teewaay fii nag dinañ ko rafetlu bu baax ndax àdduna moom nii la nit moom su nekkee ci ay jafe-jafe wala mu nekk si ay xat-xat ñi nga xam ne ni ay nitam ñoo siy jóg wax ci rek te ñun mën nañu école de lutte Balla Gaye benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar erreur nag est humaine nit ku dul juum amul mais juumte moo am rek ak erreur rek mais tamit li tubaab naan la destin tamit destin la ak ndogal sunu borom lu mu ne nit di nga ci jaar rek di nga ci jaar ak si loo mënti nekk rek di nga ci dugg di nga ci jaar Maguette nag xëy na nit ku baax la xëy na juum na ba problème bi yegg fii foo xam ne ni waru fa woon yegg mais erreur rek man dama koy ñaanal solennellement ki nga xam ne ni moom la amal problème muy laay mu baal ko te yàlla rek tax en plus particulièrement di si nuyu ki nga xam ne mooy Dieye Sène nga xam ne xëy na wax ji dañ ko cee mele ba mu merci def ci lépp ñun soo gisee lii ñu koy def pour lan rek dañoo mën a war a ne ñun école de lutte Balla Gaye ñun ñëpp benn la rek mënoon nañoo toog ne dara naqariwuñu si wala dara Maguette la problème personnel la mais gars problème personnel la mais ñun it dañ ciy wax li nga xam ne mooy wasu si àq man mi mën naa ni Dieye depuis France boobu ba léegi maa ngi yëkkati sama téléphone di ko woo di ko ñaan di waxtaan ak moom laay mi mu amal problème ñoo bokk parking ba di liggéeyandoo tey jii lu bëri coow lu muy bëri tey jii man li ma ci xam ñu bëri xamuñu ko ci mais lépp rek njuumte la rek man maa ngi leen di ñaan ñu jéggal ko quoi. dañu gis ni Lirou Diane def na ci benn sortie gannaaw ba mu ci defee sortie ba tey gars yi comprendre ñu moom ak ki nga xamante ne mooy ki ko yóbbu ci yoon waxtaan wax nañaa xas-xasloo mais ñu bëri xas-xasloo bi affaire bi dafa nu mu tudd dafa ñaaw ba mënuñu koo wax ci lan ak affaire bi même bu fekkee mënuñoo tudd sa affaire bi nan la demee moom ak ki nga xamante ne la am ak problème ba tey ñu ngi ciy mele tamit li nga xamante ne moom mooy Dieye Sène ci la bokk wala affaire nan la demee. non xam nga Fatma Dia tey jii su ma fi nekkee nettali xuloo rek lay indiwaat soo fi nekkee di nettaliwaat tey jii mooy loolu tey jii Lirou Diane moom di magam sax ngay gis man maa yëkkat sama téléphone man maa ko njëkk a woo wax ko. man lépp fa la fekk man maa ko njëkk a woo ne ko Lirou mu ne woon ma ne ko Maguette Seck da doon coow ak fii laay ba wax na fi ay wax yoo xam waru ko wax laay ngay dem police wool laay ak Dieye
nga wax leen tey jii jéy sax dañ ko doon woo pour mu baalu pour mu wax laay mu bàyyi mais après laay da di nit koo xam ne du façon genre nit yoo xam ne nii am na yenn yoo xam ne da koy café quoi man tey jii am na lu su bëri loo xam ne bett na ma bettu ma mais lépp rek juumte la rek juumte la dañ koy ñaanal rek nañ ko jéggal ndax màgge dafa yor njaboot comme ni ko liiru waxee te njaboot ju sew la yor te wax dëgg yàlla fee mu nekk du palaasam su doon palaasam du ma ci wax mais man sama dama part personnel xam naan du palaasam ndax màgge nit ku baax la xol bi dara nekku si am na wax nii am na xët-xët nii rek mais amul xol yéenewul kenn lu bon du jàppal kenn lu bon mais lépp li ma lay wax rek ndogal la rek man daal maa ngi koy ñaanal kii di laay mi nga xam ne mooy nday mbilig ak jéey nañ jël lépp bàyyi ko te yàlla tax ndax nit ku nekk da nga koy xoolee ndax nit ndax dégg nga liiru jaat li mu wax nee na ñun ay xaritam lañ ñun ay léppam lañ ndax ñi mu amal problème mënuñu koo def dara léegi dañuy wax laay rek ak jéey seen nañ ko jéggal baal ko. am na solo gannaaw ba Lamine waxee ba pare ñu jox ci nga xam te ne moom tamit moom mooy Mbës Papa Mbës moom tamit am na ci ay kàddu moom gannaaw ba mu bokkee ci kilifa école bi Papa Mbës ñu ngi lay déglu. Fatma Dia nga wax loo rek. ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay Fatma Dia. ginnaaw ban sant yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant suñu ñaari waajur di gërëm mbokk internet yi. oui dëgg la problème bi man barka démb laa ko yëg sa émission daa xanaa fa laa ko seetaanee de. mais affaire ñu ñëpp la métti géejawaay ñëpp la métti xaw ku ma amal problème xaw ma laay xaw ma mais ñu ngi koy jégalu ci tur école Balla Gaye ñëpp di ko baalu àq bu baax problème bi métti na trop mais Maga Seck suñu waay la heure la rek mais Maga Seck sax melul noonu mais ñu ngi koy jégalu moom ñu si tax yëpp di leen baalu àq quoi xam ni jégalu ndax lan ginnaaw yàlla ak école Balla Gaye ak géejawaay gun bokk quoi ndax Maga Seck borom baax la quoi feedu place am quoi ok. am na solo gannaaw ci loolu moom mooy trésorier bi bala ñoo jox ki nga xamante ni moom mooy Youssou Ndour ak Samba ak Diaw bi ñu ngi leen di. waaw ñu ngi leen di fay ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci seen déplacement bi ak seen teewaay bi ngeen teew tey si école de Balla Gaye li nga xam ne moo ko waral mooy problème mu Maguette Seck ak ki mu joteel nga xam ne moom mooy laay doomu aadama nag yàlla da ko baaxoo yàlla du ko bind te matul nul n'est parfait kooku yàlla sunu borom moo ko def si doomu aadama Maguette Seck wax dëgg yàlla nit ku nekk li nga xam si moom rek ngay jugé man nit ku baax la wax fa dëgg yàlla man de moom laa xam ci moom kaf ak ree mais nit nag ñaare day juum doomu aadama dafay juum ki nga xam ne moom la ko seqal ñu ngi koy ñaan njekk mu jéggal ko te yàlla sunu borom rek tax parce que ginnaaw loolu ñu ñëpp ay doomu aadama lan yàlla sunu borom moo ñu sàkk wàcce ñu ci kaw suuf digal ñu koy jaamu te am na ñoo xam ne nii dañuy toog suuba ngoon duñu ko jaamu sax mais yàlla da leen fi bàyyi di leen jox seen wërsëg te ëllëg it ñuy yaakaar njéggalu sunu borom te ginnaaw ñun ay doomu aadama lan njuumte day am sunu biir ñuy ñaan yàlla Ablaye ak Dieye ñu jéggal Maguette te yàlla sunu borom rek tax dañ ko jéggal parce que Maguette dafa bokk si ñun sunu mbokk la sunu dëkkandoo la sunu lépp la ba pare yor njaboot waaw foofu mu nekk wax dëgg yàlla du place am yàlla na ko fa yàlla sunu borom génne ak jàmm waaye génne bi yëpp tamit si ñi nga xam ne ñu mu lekk seen loxo muy ki nga xam ne moom la joteel muy lay ñu ngi ñaan yàlla sunu borom mu jéggal Maguette Seck parce que àddina amul solo ëllëg du añ du reer mais dafa mat a sédd da ngay bàyyi xel tamit ëllëg da ngay bàyyi xel bu la ñëpp ñaanee njëkk tamit li olofi naan boo jekkoo da ngay baale na ko jéggal rek te yàlla tax àddina amul solo waaw loolu laa amoon ci li may wax rek wasalaam jërë ngeen jëf merci. ñu jox ki nga xamante ni moom mooy Youssou Ndour doomu ndeyu Maguette Seck Youssou maa ngi lay nuyu. Fatma maa ngi lay fay ginnaaw ma sant yàlla julli sant bi di sant sama ñaari waajur di sant waa Guèye bu baax a baax di nuyu laay mi nga xam ne moom la amal Maguette Seck problème Maguette ku ne xam na ko waaw foo kaf fooree am na yenn yoo xam sax lu si dugal lu ne comme genre détail la rek mais ñoo ngi ñaan laay ak Dieye mi nga xam ne mooy suñu kilifa Guèye xam nga lii nga xam ne jàpp ngeen ko muy suñu grand bi ngeen xam da ngeen ko téye muy Maguette Seck ñoo ngi ñaan yàlla ngeen baal ko daal ñun loolu la ñuy wax suñu xol fees na ndax ñun amuñu leen loo xam ne lu dul Maguette Seck ak liiru kon ku téye Maguette Seck rek day mel ni ñun ñëpp nga téye
mais lu ñu waroon wax yëpp ñoom Lamine at Mbës gars yi wax nañ ko mais dañuy ñaanaat rek di jégaluwaat di baaluwaat te xam ne ñun ñoo tooñ ndax problème bi am na yoo xam ne jarul détail lu Lamine wax rek nettal histoire lay yokk rek waaw ñoo ngi jégaluwaat bu baax a baax mi laay kenn xamee ko dara Cap Forêt xëy na erreur moo ñëw seytaane am xam nga mu demee nii mais ñoo ngi jégaluwaat bu baax a baax ak grand jéey ñoom ñëpp waaw géejuwaay bi daal ñoo ngi baalu daal waaw. acca am na solo ñu jox ki nga xamante ne moom mooy Samba Laobé ndax tamit Maguette Seck mbër la te ñoom ñoo doon ànd maa ngi lay nuyu Samba Laobé. maa ngi lay siyaare ba Fatma di la jox sa wàccuwaay di nuyu monde entier di sant ñëpp di gërëm ñëpp waaw di wax ni comme ni ko Youssou waxee si turu école bi nag la ñuy wax tey si turu école bi la ñuy wax laay moomu ñu ngi lay ñaan yow mi nga xamante ni yow la Maguette joteel ñu lay ñaan rek nga bàyyi lépp mu sedd te yàlla rek tax jéey nag moom dañuy fokkati comme ni mu ñuy def jéey tey bu ñu fekkoon ñun ñuy jàpp benn affaire bu nee ñu bàyyi dañuy bàyyi jéey kon say doom ak say rakk ñoo lay ñaan na la li nga xamante ni jàpp nga ko nga bàyyi ko te yàlla rek tax ndax Maguette suñu Maguette la yow suñu papa nga suñu lépp nga surtout école bi encore une fois rek la ñuy ñaan di la wax ne nag jéey suñ sañoon nga bàyyi lépp mu sedd te yàlla rek tax yàlla suñu borom sax day jàpp weer bi ñu ñaan ko mu bàyyi ñu ngi lay ñaan nag encore une fois nga bàyyi lépp mu sedd te yàlla rek tax waaw. wasalaam am na solo ñu jox ki nga xamante ne moom mooy Diaw 2 moom it bala ñuy tëj ñu jox Gackou 2 moom it mu tëj. waaw bon gannaaw ba ñu sant yàlla julli si yonent bi rek sant suñu waajur waaw di nuyu seen teewaay fii comme jàmm moo leen tax a jóg te jàmm la ñuy ñaan bon Maguette Seck suñu grand la te boo nee Maguette Seck wax école de lutte Balla Gaye ñun moom la ñu am suñu grand la kon lu ko dal ñun la dal waaw lu dul di naan laay rek école de lutte Balla Gaye ñoo koy ñaan pour mu bàyyi ñoo koy ñaan ci xol quoi tibbee ko ci suñu xol di ko ñaan di ko naan mu baal ñu jéggal ñu xam ne nul n'est parfait ku dul juum amul lu dul suñu rawatina suñu grand jéey moom borom baax la Baye Fall la ñu leen ñaan ñoom ñaan ñëpp rek ñu tegg mu oyof quoi parce que grand bi xam nga foofu du place am jommul kenn nag waaw mais jumte mooy yóbbu doomu aadama fu ne waaw di ñaan rek mu oyof la affaire yi bàyyi mu sedd loolu lañ koy ñaan quoi waaw comme grand suñu coach moom wax na lépp ak rawatina ñoom bés gars yëpp ak suñu trésorier bi waaw ñun moom loolu rek lañ am ci wax waaw di jaajëfal bu baax a baax. ñu jox tamit ki nga xamante ne moom mooy Gackou 2 avant wala après Lamine mooy tëjaat rek waaw maa ngi nuyu àdduna bi di nuyu ñëpp Diaw 2 wax na lépp moom tëj na wax ji quoi Maguette Seck moom suñu grand la suñu xarit la suñu lépp la suñu mag la ñi mu joteel tamit suñuy grand la suñu lépp lañ kon tey lii mënoon na ñàkk mais nag nii la ko yàlla dogale woon nii la ko yàlla tuddee woon te bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk waaye des fois dañuy laalante te day metti mais nag ñoo ngi jégalu rek comme ni ko gars yëpp waxee ñi di ko jégalul di jégalu ci place yu Maguette Seck xam nga di leen wax ni ñun ñëpp benn lañ tey njumte mënul ñàkk mais Maguette juum na ñëpp xam nañu moo tooñ mais ñoo ngi jégalu moom boo demee ba def ko rek xam ne yow yaa tooñ ñoo ngi koy jégalu bu baax a baax di wax jéey moom daa war a dafa njaboote jéey moo ñu njaboote ñun ñëpp xam nga muy jéey moo njaboote Maguette Seck moo njaboote laay moo njaboote ñun ñëpp mooy njaboote kon nag ñoo ngi koy ñaan ñoom ñëpp affaire yi ñu bàyyi mu sedd xam nga ñu di ko ñaanal tamit di leen ñaanal ñoom ñëpp yàlla defal leen jàmm di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm ak tawfeex ak xewal jërëjëf. mbokki internet yi tey nag école de lutte Balla Gaye lañ ñëwoon gannaaw ba Maguette Seck ñu gën koo xam ci Boy Niang amoon problème ak ki nga xamante ni mën nañu wax ni ci liu jéey la ki mu amal problème jéey la kiyoom la nu mu tudd xartu jéey la waaw ak jéey laay waa sax woo naa ko téléphone ndax kon li may wax rek nee naa leen prison jombul kenn parce que innocent yi ñoom ñoo fa njëkk ñoom ñoo fa ëpp mais di wax rek jéey dafa am benn wax boo xamante ni daf ko doon wax muy Mbaye Gouye Gui ak armée bañ amee problème mu woo ma téléphone ne ma dama bëgg nga invité plateau Mbaye Gouye Gui ak armée ndax xam naa ni mën nga ko ndax dama bëgg ñoom problème bu ñu am mu jeex ñu seq jàmm kon donc kuy woote jàmm gëm naa ni bëgg na jàmm l'erreur est humaine fii ñun ñëpp ay def erreur mënul ñàkk mais kon ni ko Gackou 2 waxee rek na xam ne ay doomam ñoom ñoo fi nekk ay rakkam te chaque jour si juum rek lañ nekk kon moom li ko war mooy nañu jéggal te yàlla tax surtout laay tamit ndax xam naa ko nit ku baax la xam naa ko par le biais de Fatma Dia su ma la waxee benn affaire si jéey sax fii Géejawaay lu bëree bëri tey jii mu ngi fi lëndëm tu coow am fi jéey lijjanti ko si sutura te kenn xamu ko jéey nit ku baax la
xëy na mer na ndax dañ koo liyee tudd dañ koo dendaleeg loo xam ne nii xëy na keneen ku mu doonoon nga mer mais tey ji amaana mooy li ma la wax rek amaana tey ji jéey kilifa laay la su ne laay tey ji sax mën naa ne laay laa naan papa yi jéey la ndax turandoo papaam la jéey du jaar sax si tudd laay papa la koy woowee muy koo xam ne ni ku sax si xolam la laay di ko liggéey lépp jéey gënal ko lu mu am waaw ndax daa fonk alalu jéey kon erreur la moo am nii jéey dama lay ñaan gis nga ni bërki démb moo njaay amee nga woo diggante Fils de Balla ak Balla Gaye 2 mu jaral la nga taal sa oto ñëw ba fii si école bi di ko lijjanti si sutura ak di si dox boobu ba léegi man ma xam si lu bari kon damaa bëgg lépp loo si jàppoon wala lépp loo mën yow xam naa ne am nga fitu weñ loxo laay ne ko bàyyil mu bàyyi xuloo la mais jéey lépp déggu la jéey su ko neexoon tey mu weñ loxo laay mu bàyyi kon ñun lu ñuy mënti wax rek jéey la ñuy ñaan ndax tey jii mën naa ne ñii ñëpp maîtriser wu ñu laay xamuñu laay mais laay man ñoo bokk liggéey ñooy nekk chaque jour yow ne mooy jéey ñu ngi lay ñaan ngir jéey ñu ngi lay ñaan ngir jëmmi waa Daaru Salaam xam nga waa Daaru Salaam la waa ak ku bëgg sëñ Saliou man de maa ngi lay ñaan maa nga bàyyi lépp loo jàppoon ndax man sama xarit la chaque jour que jëfe jéey dañuy waxtaan jéey moo may woo man du ma ko sox woo chaque jour que jëfee dina yëkkati crédit lu mat 1 heure de temps dina ma woo dañuy waxtaan ci yu bëree bëri yoo xam ne ni muy nit ku baax maa ngi lay ñaan nag jéey de ma part personnel nga jàpp ko comme nii ko booy école de lutte Balla Gaye yëpp defee nga xam ne seen mag seen xarit lañ tee xëy na su doon keneen du leen si fekk yi yëpp mais gis nga booy ndaw yeeg ñoom ñëpp tey ji école bi lii dafa triste quoi mooy heure bi su fi màgget nekkoon gis nga màgget day neexal école bi dafay bokk kon nañu bàyyil màgget rek ndax foofu li ma wax rek foofu du place am maa ngi ñaan nga weñ loxo laay ñu jéggal ko te yàlla tax nga baal ko. amoon mbégte contentement pour yi ñu doon suivre di ñaan yàlla nag pas yi ñu fi ñëwee tey moom ñu bañ ko fee ñëwatee ndax képp ku ñu gis dañuy xam dañuy ñëw jël contact affaire yooyu mais tey moom ñun ñëpp suñu xol neexul laay encore une fois déggante nañ téléphone nañ jéggalante rek àdduna amul solo te léegi dafa gaaw ndax chaque jour nga xam koo xamante ni danga naan ndeysaan àdduna amul solo gars yi kontaan nañ ci yéen école de lutte Balla Gaye forever merci. kudul KP di transfert d'argent bi gën a wóor sénégalais yee ko moom ci Sénégal la nekk ak ci bitim réew ku mos jàkkaarloo xam ni jëw a daax kon événement baa ngi noonu le 21 octobre à 22h en direct ci télévision Futur Média seen Fallou Nick Nicolay kenn du yow Futur Média kenn du yow waaye KP kenn demul nga des ndax moo ko maye ci réew bi waaye ku ko bëgg nag ci bitim réew nii ngay def da ngay dugg seen affiche.com jënd code bi mbokk yi kon nag événement baa ngoog samedi bii le 21 octobre bu ko kenn tardé face to face Ama Baldé Modou Lo combat royal le 5 novembre ca arène nationale drapeau Moustapha Gueye le deuxième tigre de Fass.